sama gars yi ñëwati naa ci ci deuxième émission bi nga xamante ne tey maa ngi fi toogal sama xarit sama doomu ndey xëri ngi noonu tey na xëri kaa bu mag moo am tey. ayca yow moom yàlla dafa def ni ay kaa rek ngay indi waaye nag yàlla def na ni kaa boo indi rek ma faram fàcce ko. waaw tey lan nga gis ci kaa bi nga xamante ne Abdou Nguer bi nga xamante ne moom lañu arrêté tey jii. waaw Abdou Nguer moom buñ ko arrêté wul tey noq ko arrêté suba parce que Abdou Nguer réew na xamadina xamul waxin sénégalais yaa ngi koy jay mu yaakaar ni moo rey gaynde kat alors que dañ koy sànq. ah bon. dañ koy sànq parce que boo déggee ma la dañ koy sànq xam nga lan moo tax Abdou Nguer tailleur la doonoon benn xale boo xam ne xale bu amoon talent la ci ñëw ay marinière ak i ndoget jip ak tay baas. ay ndoget. maanaam jip ak tay baas Abdou Nguer bu la ko mosaan ñawal sa xol sedd ñu influencé ko mu dugg ci coowal politique lu ko indi coowal politique mooy ginnaaw bi Adji Sarr amee ak Ousmane Sonko problème mooy ginnaaw bi ñu taqalee Ousmane Sonko ni dafa def naka sul noonu Adji Sarr moom mu duuloon fi duul yu métti na yor nat kele à nos jours duul yooyu da koo topp du ko bàyyi ba ilaa yow mi di nee naa la as gor kenn du ko yàq ci kaso bi lay dee bu duggee dina yéex a génn lool waaye maa la ko wax. déet waay wax loolu barke yow su du Ramadan la ne du ma waxantu weeru koor la ñu ne weeru koor gi ñu nekk nii. ndaanaa ne bari nan daanu. lan ngay wax nii. barke yow mal xiyam daanaa ne bari kaso ba la ñuy umee koor lii maa la ko wax. parce que daa mel ne Abdou Nguer da nga koo dencaloon lii de. non pas question dencal xam nga langue politique ñun dañ cee yàgg te ay caaxaan taxu ñoo jóg Ousmane Sonko maanaam dafa doxul ci caaxaan dañuy wax foog ne Ousmane Sonko ñu ngi leen di Ousmane Sonko dégluwu leen Ousmane Sonko bàyyiwu leen xel gis nga li ñuy wax xam nga kan moo am jotu toog di leen gëstu di xam lan ak lan la ñu wax. waa cybersécurité maanaam cybercriminalité ñoom ñoo toog tal di seetaat ay Abdou Nguer lu ñu wax ak lu ñu waxul ba convoqué di leen ci fekk man bi ñu ko convoqué laay doo ko xam li xew kon ñun toppuñu ko topp lu wuñ ko ab dërëm lay wut te dërëm kenn du ko wute ni yàq as gor bu dee tax a tedd tamit soxna si yàq as gor wax dëgg yàlla bu dee tax a tedd du tax nga tedd yow mi yàq doomu aadama bi maanaam dafa am Sénégal fii loo xam ni dafa fréquenté nee naa la justice bi. réew mi Sénégal dinañ ko mise en jour ci wa zaahiran ak wa baatinan ku corrigé yaa xam barka yawmal xiyam réew mi dañ koy mise en jour ci kaso bi lay dee dafa réew képp ko jàpp. kon moom daal su ma déggee wax ji daal kon Abdou Nguer moom daal dafa waroon a téye làmmiñam gi daal waru woon a wax di ŋàppi di ngalang ñi daal. non pas question de téye làmmiñ wi xam nga am na ci loo xam ne xam ne da nga ko xamul yow moo tax pas question de téye làmmiñam Abdou Nguer du journaliste du chroniqueur tailleur la. yaa mën a wax bu taxee wax loo xam ni mën na laa dugal ci naka sudul noonu da ngay xam ni wallaay jaru ko Abdou Nguer ñun xam nañ ko ñoo ko jiitu ci wax fuuf wax ci internet ba ñuy dugg ci internet di wax boobu xamul luy internet aw làmmiñam a rëy rek te xam nga ni opposition moo en général boo nekkee seen ginnaaw di leen waxal loo bëgg yàlla nay jàmm. xanaa moo la ñëwal sa grand foofu bii. yàlla tere mënul bii Abdou Nguer daa mën a ñëw bii yow tamit Abdou Nguer moom daanaka mokkulul métier mi daa dugg ci ñëw rek bàyyi. dugg ci politique. ko moom daal doon cuuj capp daal. benn photo la am boo xam ni posté nañ ko ci internet ñu ni ndoget bii Abdou Nguer a ko ñaw 1960 la woon à nos jours gisaguma leneen lu Abdou Nguer ñaw. tey mi nga ci kasa bi. déggal lii. amul avenir xam nga lu ma bëgg. daa jël beneen paquet ndax Abdou Nguer amul bës bu may toog fi di wax. beneen cas bi mujj nag moom yii moom deuxième question bi moom cas bu rëy moo fi am. ci Ñaaxarañ Lo. ci vidéo yi nga xamante ne daf ko posté yoo xamante ne naka sa xandak moo fi ci nekkoon affaire yooyu noonu loo ci xam tamit loolu cas boobu. waaw actualité boobu dégg naa ko soxna Khoudia nee naa la kooru ren tuwaat fakàlla macha allah man oustaz Khady damay toog rek fii si ne faram fàcceeg askan wi ndax xam nga lan moo tax kooru ren dafa tombeek procureur jóg teg mise en jour réew mi wax dëgg yàlla di leen wax ne ñi nga xam ne yàlla def na ñu war a ume ko rëbës Ramadan Mubarak. man lu ma jaaxal Rebeuss tey ren dina fees tel man loolu ma si jaaxal. maanaam dañoo déggul mais procureur yàgg na koo junj ministre de l'intérieur it yàgg na koo junj ci ay waxam gis nga def naka su dul noonu ci am réew gis nga la woon moo woon ni Macky Sall mi leen doon bayal ci lu mel noonu dóor nañ seen loxo ci ëkk ñoom ñëpp Ñaaxarañ Lo bi ne bëreet salaamaaleykum maaleykum salaam nu mu def. diiru ci ginnaaw ba Paris Bassirou Diomaye Diakhar bi muy dem Paris da koo topp di ko dungur yaakaar ni loolu mën na koo protéger loolu mënu koo protéger gis nga
ku fi def ñaawteef doonal bokkal ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndey ak baay ci kaso bi nga jëm rawatina moom ñaaxarañ loolu li mu def maanaam jël ay image u jàmbur yoo xam ne borom dégg naa ma nga ca ne dungo felul dara ay image intime loolu la ko tubaab di wax. loolu moom moomu si jaa man damaa mujjee tiddi. image intime nag ci weeru ko rawatina Ramadan ñu rek nga sànni ay intime u jàmbur. dana waar daal ci kaso bi lay dee lii la yàlla dogal gis nga réew mi bàyyi Sonko li mu woote mooy jubal ak jubbanti. loolu la wax moom Sonko mu sell. waaw Sonko mu sell mi loolu la woote gis nga ku ko bëgg a jàppale da ngay jàpp ci jubal ak jubbanti ku ko ci bëggut a jàppale boo xafee rëba say doon sa kër. àdduna nag yàllaa ko moom am xaalis réew ñàkk xaalis yaru ku fi jël ay bagages yi jàmbur rek ay awray jàmbur rek ndeelay jàmbur di publier yaakaar dañ ci génn ku ko fi defoon 1960 da ngay ñëw ñoom ñëppay ñëw géew kon ñaaxarañ loo wax dëgg yàlla man bi ma déggee coow li sax pour man dañ koy tudd ci coowal borom ñaari tur yi mais nag xëy na du loolu sénégalais tamit bàyyi xel ne du loolu actuellement parce que nag mën nañoo jàpp nit ci nangam coow la mujje ca nangam. mën nañ koo jàppe comme ni ñu ko jàppe ni ci ay image intime mu jàmbur yu mu publier coow li mën naa dem ba ci biir ñu ne moom sax de bi ñu defee enquête ba xool ay bagaasam dafa bokk ci nangam ak nangam ak nangam mais liñ mën a jàppas ndi moment bi ñu toll tee ko comme information mooy ñaaxarañ loo jàpp nañ ko li tax ñu jàpp ko mooy dafa publier ay image intime comprendre nga wax dëgg yàlla nag am na ñu ni dañ ko tere woon sax mu voyager mais yàlla def na voyager woon na bay ñëwaat ba ñëw waaw léegi mu nga cay ŋaam. ba muy ñibbisi daal lañ ko jàpp si aéroport bi. ba muy ñëw mais damaa yaakaar man Sénégal nag yëngu na de Sénégal bi nga xamante ni yow tey jii buñ jógee si lii balaa 2 jours nga gis leneen balaa 2 jours nga gis leneen mais gars yi tamit gars yi ñu ngi kii de. loolu noo ko jàmbaatee noo ko gisee. loolu amul jàngat. réew mi maanaam xam nga jamono yële ci ginnaaw chaque jour xam nga fi mu ne lan moo des mën naa ne malture rek ñoo des maanaam yoon liggéey ci li ñu war a liggéey seen côté mooy ñi nga xamante moom ñoom lañ rayoon ci manifestation yi comprendre nga mais instant bi ñu toll nii képp koo xam ne laa la wax de dangaa def ay tooxi duna moo xam ñaaw téef la jarul xeeb nu mu mën a toll jàppal ni gars yi ñu ngi sa kaw. ak lu waay mën a def ci réew mi yaakaar ni di nga ci génn yaa ngi ci erreur moment bi ñu toll ku yóbbu defaraat sa toogaay bu baax a baax ndax réew mi wóorul Ousmane Sonko li mu campagne mi ngi ci de réew mi bu ma ko jotee naa ko rek la ba mu ne cocc ci la ne ku yóbbu góorgóorlu kon jëfe ay ndigal bàyyi ay tere te bàyyi tooñ baaxul jullit du tooñ xam nga ne ay maanaam am na ci ñoo xamante ne surtout classe ñaaxarañ loo googu maanaam dañoo bokkoon ci ay quelques doomi aadama yi nga xam ni parfois dañ lay jekku ci benn poñ di la chantage ndax nangam seen lobby boobu noonu waaw loolu moo fi jeex ay image u jàmbur képp ku ko jël publier ko sur le net loo ci góobe gar ko. kon nag gars yi na ngeen yaru gars yi yaru leen ku ci yaakaar ni tamit yaa ngi doon def naka si dul noonu bu yóbboo kon ku tëdd doo nelaw ndax gars yi moom instant dañoo jug taxaw temm pour jàpp gars yi rëbës moom dina fees moom rëbës moom dina fees dell. rëbës de soxna si. dina fees du fees wallaahu yàlla rek xam mais ku nekk ci njub moom yaakaar naa doo ko feesal. mais gars yi li may gis ni affaire yi chaque jour nga gis jàpp nañ ki diw jàpp nañ ki mais loolu bu yàggee rëbës fees. mais luñ def. mais bëri na. mais kaa bu ne ngay gis. waaw kaa bu ne ngay gis xam nga doomu aadama duñ ko jàpp te deful yow tey fi nga toog nii nit du dikk ni la soxna xujja jëgal ñu dem ci kaso bi nga jëm xam nga kenn du ko def parce que defoo luñ lay woowee waaw ku def luñ lay woowee nag nga dem wuyu ji. boo demee say lay yaa ko xam boo mënee convaincre ñi la woo nga convaincre lañ ñu bala boo ko mënul ci kaso bi ngay dee wasalaam. kon yéen a ko gisandoo tey émission bi loolu la woon kaa yooyu lañ amoon doon ànd seeg xëri pro waaw gis nga affaire yaa ngi noonu merci beaucoup ci beneen émission ak xëri. incha allah.